asalaamaaleykum. maaleykum salaam. alhamdulilah rabbil alamin. ndamal nuyoo na. yegg si leen. yow dafa mel ne dañ lay dara. man kay loolu dong ma métti fekk ngeen ma añ ba noppi. waaye egg si leen pour nga bàyyi ñu dem ba ci kanam waaye. ah déedéet toog leen. yegg si leen. na ngeen def ak coono. ba yàqaluñ la sax. déedéet. aram. na ngeen def. ka mbokk ya. sant wa. Diouf ñoo ko bàyyi. yow nag. fay la. man nag warax lañ may wax. mbay warax lañ may wax. lu doon tànk yi. waaw tànk jàmm la. ndax daal ñun yaa fañ doon wut. dajee góor gu baax fii ci bopp koñ bi. mu tegtal ñu fi daal nee nañ fi seet. dëgg la. fi rek leen mën a tegtal. léegi ngeen dëkk rek. waaw moom am na fi. gestu. xolatee. wallaay kaa fakal la. lii lépp néeg la. kaa fakal la. ku leen neex dëkk. yaa ngi dëkk. waaw. noonu daal la demee. ndax man sawar naa di dëkk. ak nit ñu mel ni yéen damaa wéet. surtout nag nit ñi man bëgg naa ko ci ndax nit day suuxee. waaw boo ko toggee mbuus am mbuus mu mag. yow xanaa ab buuse nga. déet yàpp yi fii la may fekk. tëgg nuyoo. dafa am nag ñoo xamante ne yàppale dañ li gënal jën. mooy man. lu yaa si moom nu muy demee. laaju ma leen dikk leen bu neex sax jël ñaari nit feyeku ma leen dara. jërëjëf. waaw jërëjëf Wara. yow dong la wala yéen ñaar. man la. sama soxna. ak sama wennus doom su jigéen. waaw. noonu laa ko bëggee ngeen bari mu mën di daxin di cuur di ceex noonu laa ko bëggee. ab séeréer nga dëkkal de gis nga Birane Diouf mii ak a bëgg cere kii. réewu ma nag mbir mi nag réewuñu dañoo bëgg a waxante dëgg ay nit bu ñu jokkoo dañuy waxante dëgg li ci ne mooy damay lekk. lekk lan. nit day lekk. beneen bi mooy ngeen toog bu kenn yëngu buntu kër gi tëj naa ko soble si fekkoon na ma dagg ko pare sama ndawal daa manqué woon dootuma manqué brochette bu leen jóg mënu leen fay génn ma ñëw da ngeen xam nga lan la bu dee koy wolof yaa fi toog moom bu yeboo nga jàngi wax xaaral brochette yi waay fan waay ma xaaral brochette miir bi ñi ñëw gaaw taal rëcc na fuy jëlee yàpp ay Dumbuya. ñëm naa la. yow madame yi réew yow. nga def man amul jot tey moo tax. ana madame. madame yi foofu. mu ana nañu monté. waaw damay monté. maa nga seen. bu mag bi. waaw. maa nga seen ndox. waaw waaye yeneen bis yi. maa nga seen bu mag bi. marché. ana madame Jeewo. madame Jeewo ma nga fa xam naa tey moom damaa xaw a sonn. ci tuuti tardé. waaye bu ma demee xam naa dinaa ko fa. ma nga fa. ñu ngi lay nuyu. waaw mi ngi lay nuyu bu baax. madame Jeewo baax na de. baax na sa madame sa patron. madame yi foofu. ama ñu ne ñëpp ay madame bu jigéen ñi la ñu am. waaw patron bi ñooñu baax nañ de. madame Abi. gërëmal ma ko. ñee ko. Birane nag lay gërëm di la sant. dégg nga teraanga yi muy def ci man bëri na. waaw dina dégg boobu. wuy ma yow it xam naa ne fàtte woo ma. ndax sangat yi nga may jox ak yi nga may jox ma koy jox soxna seeg yooyu yëpp. xam-xam gi nga may baaxee. kontaan naa. yaa moom boobu. dégg nga yaa moom boobu. Dégg ceinture, chemise, casque, chaussures. waaw waay. ñaari paire daal yi nag. waaye lii foog ma ko waay lii daa tàng. c'est ça. sama nijaay. ay feemam dana yor. mu yow. sa nijaay dee ngi nii rek. ni ko sa nijaay dee il est là rek. su la yow. war nga fekk ni yow. waaw. gis nga nag mooy pare nii pour dem nga taxawu ma nii. sama yaram bi day daw rek. ndax dama lay ñëwoon tala wàcc ci kër gi.
ah nijaay waaye dañuy liggéey rek. 3 mois ngi nii may liggéey waaye nii saguma ko ba léegi. nijaay nag dëgg la waaye nag ah fexe amul àddina nii la mel. nijaay. waaye nag barki démb de bi nga ñëwee. wax ji nga wax daal man. tey na sama xel. forbat bi. waaye yooyu du ñàkk ci chose yi de. léeg-léeg nga dem ko sori de. alalu jàmbur nga yor de. may fàttali boo ko xamoon. ndeysaan. caporal Tidiane waaw. aka laa bëggoon. ndeysaan dee bu métti la dee nag ndeysaan mi ne suta ca kawam ba ko keroog bañ koy for ndeysaan métti la. yal na ko yàlla keroog naa yi ndeysaan ñëpp a triste rek. ñu ngi da koo daggate. ndeysaan at moom la faatu juddu. bu ñu duggaan ci naa yi nag ndeysaan daal di jël masteram si rek te daal di épaulé mu daal di yuuxu ca gannaaw 712 713 795 serré les rangs gars yi daal di ruur rek moom moo di foo gars yi ratatatatatatat nga dégg ubbi ya dem bum nga foofu leer ñeñ ay waay waaye yow chef de rang la woon def laaj ku baax a ngoog ku baax a ngoog ana sécurité waaye nijaay xanaa da ngaa gumba léegi nag. lii sa kanam nu mu doon. ñu ngi. ma épaulé. compagnon de toujours compagnon des rangs compagnon de toujours gars yi daal di ñefe rek. waaw yow wuy ma. maa ngi tardé nag bàyyi ma dem. waaw kay Diouf. rawal guddi. ay nga ma def gis naa la gis. bàyyi yàlla tere. dama laa gis ko damay ñëw ci bitig. yow sax kañ nga ñëw. waaw ñëw naa barki démb. mais barki démb laa ñëw. dëgg la. mais marchandise bi de moom. day ma indi. yoon de nii laa ko def. yi moom dëgg la. mais ci ëpp dafa ko ci magasin. dëgg la. ko bàyyi wàcce fi bàyyi rek. dëgg la. ñu mën ko ñooñ. loo ci wax. waaw tuuti nii nag. ci xool. kii de yor ma ko. dafa naaj ba taay la sax. waaw tuuti nii de laa wax. ñaata moo koy jaay. xam nga sama waay. nga wax rek loo am. boo ko defee 10 000. jaari tuuti bi di nga ko xool naan 10 000 la nga tam. est-ce que 10 000 déedéet moom nga nag yow 15 000 lay dem. waaw bu dee kenn du ma lay daal ma xaalis si. amul problème sama waay nga dama ko jox nga yóbbu rek après nga jaar fay. am ngeen loolu dara. sama waay nga. d'accord. doo ci boole buddi sax. ma beneen yoon rek. tubéy nag boo ko jëndee nag kii boole. waaw dinaa di kaa. mais boo ba fay bi ba pare rek. loolu dara. am ngeen problème. fay bi amul problème. amul kaa trop. soo demee nga ne fay am naa marchandise. am ngeen problème. merci waay. allez ciao. merci beaucoup. mais vieux bi ça fait 2 semaines mi ngi nii maa ngi seetlu moom kese chaque dimanche mooy toog fii ci buntu kii bi magasin bi te mais aliment bi dafa yëg mais kon magasin bi war naa ci mën a teg bilan tiens way tan ma jam ko lowal xaaral ma xool sax ana kam-kam man amoon na kam-kam mu jàppale la yow def nga dafa jàng nga te nga takk nga def ci biir magasin nga dugg foofu rek nga jënd dara di nga estati gis nga yow nga bougé gis nga yow sa xam-xam gi fu ne nga koy wax rek man xam naa ne am nga xam-xam. xam naa kamantang dumbuya. xam naa ñaari jabar yu jinne mu amoon. loolu lépp ba ñu xamee ba léegi yaa ngi ma koy wax. xam naa ne ku aay nga. kooku liggéey boobu man mi ngi doon suñu maam. waaw mi ngi doon ci maam mu am bi ñu jàkk ren. waaw kenn amu ci njàkk. man am na autorisation. mi ngi liggéey bi. waaw xam naa ko. xam nga lu ma bëgg. lii ñu waxee ko marché suba damay bañ madame ñëw fekk nu fi di ma kereel fan yëpp daf may kereel ndax li ñuy daje fii par dimanche nee na bëggul regroupement bi fii. ñooy regroupement mbaaw ci magasin bi ñu gàddu foofu du regroupement mbaaw foofu waaye gis nga man ak yow ma jàpp ni ñu toog bu waxtaan mu wéttal mu toll ba nga segg wax bi di nga xam ni fa ak nit mi ngi foofu du nga agasi
du nga gis waaw léegi xam nga nu muy demee da ngay dem ba suba ñu tase marché waxtaan da nga dekk man gis nga nag yow sa ñàkk déggu olof yi daf mooy bëgg a sonal dama ni danga may comprendre yow waaw nga dem ba suba ñu tase marché loolu laa wax man da nga ko yow dama wax ni yow danga wax nga dakk waaye yow man du ma la dakk yow sama waay nga yow sama waay nga la jom san na tayla ko ngala waaye nag ñu fa jam jam vraiment du mu yàgg mu yàgg naqari na ay mbir de sama góor bi alors ça va yaa ngi ci mbir yi waaw ça va bien naka yitte yi yaa ngi ci jàmm loolu da laa lay indil waaw yow fan nga dëkk ci paraas yi côté yi fan non man fii laa liggéeyee magasin bi nekk fii ci ginnaaw laa liggéeyee ca kanam daf ma familial fenn rek fii nga may romb yow sa magasin mag bu boo fay jógee yaa ngi may romb fii loolu la ci bopp si wotu kest bi noonu ci bopp koñ waaw surtout foofu nga may romb ça va bien très bien naka yitte yi ça va la wala ngi nii de tey sama laa gis nga wéet rek xam nga lii lan la wokkatu ko taseeg gerte fan yii yëpp sama xel mi dafa nekk ci ataaya rek déedéet kay te madame daf ñuy terelal ataaya ji fii waaw wax na dëgg wax na dëgg nag léeg-léeg day xaw a ci liggéey bi quoi bon góor gi maa ngi ñëw dégg nga damay bañ client yi ma ne yi ñëw foofu amul lu ngeen ko yàkkamti ma amul lu ngeen ko maa ngi jël si kaas bi léegi dégg nga d'accord goo si ñoo balaada de ñu dégg gaam de xoolal ma yii lewar rek toq na de yi dey maa ni dey mais ñoo xam lewal ma kaski bi nag moom fi naa dem di xaaral ma sosu nii ci nii mu tool ni amatuma équilibre waaw maa ngi xool ay xibaar la xool yàqu naan waaye mbiru deuxième bi fu mu toll